أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kilifa yi diine yi fi teew maa ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Amin di doomi Sëriñ Fallu may doomi Sëriñ Touba ci turu Sëriñ Mame Bara Mbacké ak mboolem njaboot gi mu bokkal way juróom wa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké te Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké kilifaam nekk ci bopp bi lëkkale ko turu mboolem ñi mu bokkal kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baram Sëriñ Touba ci nekk ci bopp bi di kilifa ak njaboot gi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine xalifa Cheikh Sidil Muxtar. maa ngi lay nuyu yow ak mboolem délégation bi nga àndal bàyyi ko ci kër sunu wayjur sunu maam ju baax jooju di Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnul Khadim zaadahumullahu hifzan wa ikrama fi daari dunya fi haasihi dunya wa tilka al uxra. Sëriñ Cheikhouna Sëriñ Mame Bara ak ñi bokkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñi ngi lay dalal fii ci Daaru Tanzil di la yaatal yaa njaboot gi nga àndal ci sa kër bopp ci sa biir njabootu bopp ndax li lëkkale sa maam yooyu di Cheikh Abdou Samad Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dafa bari kon mën nañ ni ci sa biir njaboot nga nekk sa biir kër nga nekk Mame Bara ak ñi bokk Cheikh Moustapha yépp ñu ngi lay yaatal di la dalal di sant bu baax cant xol ci yëg gi nga xam ni yaa ñi nga àndal yëg ngeen ko gis bii te ci am jàngatam da ciy gis ñaar ëpp na ko waaye mën na cee jukki ñaar délégation bi ni mu ñëwee ak ni ngeen ko fonk ak yitte ji ngeen ko jox day dellu ci ñor bu leen Sëriñ Abdou Samad Mbacké Sëriñ Touba ñor bu ñaareel bi mooy day dellu ci bis bii ñu jagleel Cheikh Abdou Samad Mbacké yitteel gum leen yitteel loolu nag mooy bëgg lu baax. xam nañ ni diggante Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Fadal lu jege woon la waaye diggante Sëriñ Abdou Samad Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yow yaay hamsatul wasli nga ci diggante boobu. yàgg naa ko wax ci barab bii ak barab yu bari diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadou Lamine dinañ ci def fàttaliku tuuti. Sëñ Fallou dafa ñëw gane si Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci Mbacké Kajoor bi ñu demee ba toll ci waaj a tàggutoo ñu bind jataay bi bàyyi fa. loolu nag li muy tegtale mooy nun ñii ñëw seen ginnaaw ndax yàlla nu xam sunu maam ya lan séqoon ngir ñu xam nu nuy jàppante ak fu nuy teg sunu tànk. taarix dafa am solo xam sa bopp dafa am solo te li fee xamoo kala meññ ak kooko ña ko meññ ak ca la ñu nekkoon nga tëyal leen ko dese nga xam sa bopp. te personnalité dafa am solo trop ci nit. rab yi sax dañ koy am mala yi yàlla bind dañuy am personnalité téye ko boo gisee tan du lekk lu muy mbedd
waaye personnalité am àgg na ci muus mu dee wala jinaax ju dee jëralu ko wàcc lu mu xiif day toog xaar. personnalité dafa am solo ci nit. sëriñ Cheikhuna sa maam ja Cheikh Mouhamadoul Fadal ngan googu bi muy jeex lim bind Cheikh Mouhamadou Lamine bokk na ci lii ma lay bëgg a wax. bismillahi rahmaani rahim. lillahi darruka min cheikhin hawa rutaban qad zanaha adabun naahika min adabi la yujaarika fi lmaydani min ahadin fi lilmi walxilmi aw fi ljuudi wa nasabi wa di fadailu la tuxsa wa asqaruha ma fiika min xusni al axlaaqi wal xasabi wa inda baabikum tulqa al wufuudu maan man kaana za raxabin minhum wa sa raxabi ma zilta tuulihim al ixsaana fi abadin la zilta linnaasi taqdi kulla maarabi loolu la Cheikh Mouhamadoul Fadal wax Cheikh Mouhamadoul Lamine dañuy yéem naa yàlla ci jëmm joo xamante ni mbooleem garaat yi yàlla di takkal nit ku baax takkal na ko muy Cheikh Mouhamadoul Lamine waaye garaat yooyu li muy rëy rëy da ko boole kenn ëpp ko ay teggin mu ni ko nit nga koo xam ni ngor askan wu baax jikko lewet tabe faj aajo yaa ca man ku yàlla bind mu ni ko wa inda baabikum tulxal wufuudu maan man kaana za raxabin minhum wa sa raxabi foo dëkk boo fa demee day fees dell te ñaari nit rek a fa nekk ñoo xam ni dañoo am aajo am lu ñu ragal bëgg ku leen ko dàqal am ñoo xamante ni dañoo am aajo bëgg ku leen ko fajal bi loolu amee nag ma zilta tuulihimul ihsaana fii adabin kenn ku ci nekk da nga koy teeru ci ak yëg may ko yitte ak ci ay teggin waaye laa sirta li naa si taqdi kulla maarabi kenn ku nekk ci ñoom da nga koy fajal aajoom jëkk muy dem loolu nag liñ ci war a jàngee mooy yooyu mu wax ngor ay teggin ab yar lewet tabe baax te yàlla tax loolu lépp Sëñ Fallu loolu la tudd ñu wax li loolu moo nekk ci Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara tontu ko ni ko xat fuxta sal xalqi min arabin wa min ajamin yaa man xalaa'iquhu ahla min ad-darabi sëñ Bara ni ko dangaa baax di wax rek waaye nit ñëpp yow Sëñ Fallu yaa leen gën ni ko li nekk ci yow ci ay jikko yu baax jikko yu neex moo dàq lem gi ñuy wax lemu nduyóor xeetu lem la woo xam ni moo dàq ci lem yëpp mu nu ko abuka kaashifu kurabil mustajiri bihi sa way jur wa Cheikh Ahmadou Bamba li ñu xamoon ci moom mooy waxtu wu nit amee aajo bu làqutoo ci Sëñ Tuubaa saafaral ko lool mu ne ko waanta mislu abikal kaashifil kurabi yow nag yaa ngi mel ni sa way jur wa nga xam ni da daan faj aajo yaa fi nekk yow Cheikh Mouhamadoul Fadal di faj aajo loolu lu rafet la lu doxoon diggante Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara xaadimu rasul ak Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké xaadimu rasul bis bi nag bisub alquran la ku tudd alquran tudd Serigne Touba wax na ni rabixtu fi lqurani ribhan lam yakun li ahadin gayriya wajaadali bikun daf ni man Sëñ Touba am naa ci alquran loo xam ne ñu mësu koo am te yàlla yëmut ak man ca loola dafa mujj ni ma kun fa yakun jox naa la mbootum kun fa yakun wajaadali bi kun te yàlla kat innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun Sëñ Touba ko wax moom alquran bind na ko laqantanil qur'ana mallaktanil qur'ana fassartanil qur'ana sharaxtanil qur'ana bayyantanil lu ne mu wax ko ci alquran te lépp wér ndax boo demee moom ci alquran mu yóbbu la ci alquran foo xamante ni musoo xam nit ba mu wàcceeg léegi ku fa àgg ak alquran moom gi dafa wér lu mu mas a jëf fondation bi alquran lay doon bu sancee dëkk alquran la bu tuddee doom alquran la ku jur da ngay wëri say mbokk wala nga wëri say xarit
di ko tudde moom lu mu jël jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ay mbokkam Aliyu mi jur Ousseynou ak Assane tuddewu ko Mouhamed Ousseynou la wax ak Hassan Ousseynou mooy lu xaw a rafet Assane mooy lu rafet te Mouhamed a ngi fi kenn daaw ko tudde doom sëñ Tuubaa lu mu feeñ ci moom mu tudde yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir cofeel gu mu am ci moom Daaru Salaam la jëkk a sanc alquran la alladi wallahu yad'u ila daari salaam Tuubaa la ci teg allasina amanu wa amilu salihati Tuubaa lahum bi njaboot ji feeñ ci moom Cheikh Mamadou Moustapha mi ci jiitu wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar ku ca topp Cheikh Mamadou Fadal dalika fadlullahi yuutihi man yasha wa anna al fadla bi yadillah walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ku ca topp Cheikh Abdoul Ahad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ku ca topp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara innahu la xawlu rasulin karim vi quwatin inda sil arshi makin mutain damma amin ila axiri awlaadihi lu mu jur jox alxuraan lu feeñ ci moom mu jox alxuraan lu muy liggéey delloo ko ci yàlla dundam gépp di alxuraanul karim kon Maam Bara boo nosee bis bu mel nii topp njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi ibtidaan min Cheikh Mouhamadul Amin ba agsi ci Sëriñ Abdou Samad tey ku ci nekk nga tudde ko bis di fàttaliku ay jikkoom ñu di ko jàngataat di gën a xam mooy kan nan la fi nekkale woon Sëriñ Tuubaa nan la fi nekkale woon yàlla loolu xutwa xasana lay jur ci noonu dañuy dimbali nit bu amul repère réer sunu kilifa yi nooy sunuy repère téere yi ñuy jàng kutubu sharqiya yee xaalaa xiila yi loolu du dara ci nun sëñ Tuubaa dara ci nun te lii sëñ Tuubaa mooy njabootam bi buñ ci jàppee duñ juum duñ réer néew ma nag lu nekk ci téere yu wérul waaye li wér ci nun te dinu jariñ mooy sëñ Tuubaa amuñu beneen référence soxlawuñ ko wutiwuñ ko sëñ Tuubaa rek la nam yàlla nañu dimbali tënk nu ci boppam ba buñ bëgg leneen buñ wuti leneen buñ xam leneen dañuy sonal leneen loo xam te bokk ci sëñ Tuubaa lu dul sëñ Tuubaa mu sonal la réeral la jaxase la ki nu dul jaxase du nu réeral naxunu mooy sëñ Tuubaa nañ ci jàpp bu wér moom moo nuy jariñ tey ak ëllëg bu ko defee sëñ Maam Bara ñi ngi lay sant bu baax lii nga def lu am solo la waaye tout tànk yii ci sa loxo gën leen a bàyyi xel ngir jëmmi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moo lay liggéeyloo ci ñoom ñu sëñ Tuubaa yittewoo lañ dëgg la bind na tasawudu sixaar ñee ko moom bind na jësbatu sixaar ñee ko moom bind na tasawudu subaan ñee ko moom man de jësbatul kibaar wala tasawudul kibaar gisuma ko sëñ Tuubaa ñu yittewoo xale yi lañ ñu leen bàyyi woon xel lañ te bëgg na ku leen tëyal ku leen tabaxal ci diine ak ci taalibe yar leen ba ñu xam seen bopp loolu am nga ci sas wu rëy ndax yaa opté pour liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan moom mi nga xam ne nag kum liggéeyloo jox la ay jumtukaay yàlla na la jox jumtukaay yu doy sëkk ba fa ngay war a yóbbu mission bi nga yóbbu ko fa sa way jur wa Cheikh Mamadou Moustapha ku ko am nga aw sas xamoon na boppam li may wax ci xam sa bopp ku amoon dignité am personnalité la waaye du personnalité bu àdduna dignité yi àdduna dignité yi ci sëñ Tuubaa laa bokk am na nu ma war a mel am na fu ma war a féete sëñ Tuubaa loolu moo nekkoon personnalité Serigne Moustapha yéen ñi ñuy tudd di ko tudd njaboot gi ku ci nekk yar na la jàngal na la alxuraan ba foo taxaw kenn du leem te loolu seen way jur wala Serigne Abdoul Khadir ñi nga jox jaayisa bi léegi du parparloo du dara mérite la ci moom. dëgg la de sëñ Jili tagguma ko de waaye nit la ku baax koo xam ne lum la wax dëgg la ci moom tey sa intérêt la cay xool sëñ Jili du seet mukk intérêt ci lu mu séq ak nit du la wax loo xamante ni seetu ca sa njariñ du jiital boppam mukk ci mbir te lum la wax wallaahi boo ca échegoon itam lu baax la ci jublu woon ndax loolu rek a nekk ci moom xam naa ko. te loolu moo nekk ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi yëpp ndax nit dañuy wax ni xaw ma la mu lan loolu rek la mën a tàqamtiku loolu rek la mën a xam
mbaax rek la ñu xam moom la leen seen waajur woo bàyyee ci lañ leen yar tarbiya leen ci ba xelam dal mu dem bàyyi fi Cheikh moom Sëriñ Abdoul Aziz mu wuuf leen wuuf bu rafet ma koy sant personnellement ci taxawaayam di la dellu di la santit ci kàddu gi nga xam ni donte amul solo waaye waxtu bu nekk da nga koy sàkku ci man di ko taamu te dara wëralu ko lu may bi ñuy teg xeeru daara ji maa Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke ñoo àndoon mu teg xeer wi ñaan ci daara ji ñaanal la wax la ay tegtal ci sama kanam loola te booba ñépp a ngi fi waaye dangaa taamu sa maam jooji te koo jëkkoon a yem man na ko waaye moo sol aw dàllam taal otoom ñëw ba fii ci sa kër gi te xeer wi ñoo àndoon keroog fàttewu ma ko te loola ba léegi da nga koo jàpp waxtu bu bis bi dikkee nga ni ma sa bés la loo ci wax noona la ñuy doxee loolu as gor mënu ko weesu sant nañ la ci bu baax a baax sa taxawaay rafet na sëriñ Cheikhouna ñi ngi lay sant bu baax kenn ku ne xam na ni fa nga féetee ndam nga fa maa ngi fàttaliku loo xam ne xaj na sax yow fàtte nga ko waaye donte naw naa la lu bari jëkk loolu di am keroog dolliku naa ci yow ak naw ak gën laa tëye donte jaxasoo bi demeewul noonu bi sa way juru bu wuute Cheikh Saliou Mbacké dama faa dem da doon sama du ma ne xarit waaye da doon sama baay bëgg ma taf ma ci boppam bu ñëwee même màggalu Mbàkke Kajoor sama kër lay dal Alaaji Baara ànd ak njabootu sëñ Fallou gépp te ña fa nekk ñëpp ñoo bokk sëñ Baara bokk sëñ Fallou waaye kër sëñ Abdou Khadim lay dal bi mu gisatul sëñ Abdou Khadim mun ma yaa fii sëñ Abdou Khadim yow lay dalal du ma la teggi di dal geneen kër loolu am na luñ ci lu man lu ma ci jàngee keroog bi mu wuutewoo Cheikh Saliou nekk sëñ Touba fa laa yendu gis naa délégation ay arab bu fa ñëw booba kaamilu sëñ Fallou bii ñu ngi ko bind sëriñ Alaaji Baara yëkkati benn nusxa jox ko délégation boobu ay naar lañ naar bi mu ko teg ci loxoom dafa ubbi kaamil bi fi mu yem mu commencé jàng di tajwid jàngin wu neex waaye dafa ubbi kaamil bi di tajwid téye ko bi mu tajwitee ba noppi ba ubbi kaamil bi aaye ba mu taxawoon ba ca topp ca nga tàmbalee di tajwid muy déglu kee day tajwid di xool ngay tajwid yow téen boot say loxo ak dolliku la ba loolu amee bi ñu paree ñu wax seenum njaal ziyaare sëriñ Alaaji Baara Cheikh Saliou Mbacké ci luxa arabiya def discours ci arab bi ñu paree da nga si téen rek tontu leen ci luxa arabiya fierté la ñu toog tuuti am ku ñëw làkk tubaab am na ñu fa nekkoon ñuy randu si ngir bëgg a tontu ña doon làkk tubaab ci sama kanam waaye ba ñu waxee ba pare da ngaa siggi tontu leen sëñ Touba du yor lu manqué sëñ Touba day yor lu mat loolu dafa am lu muy symboliser ci yoonu murit lu am solo la dama la cee naw ko lool te tëye la ci yàlla na la yàlla lafal cat te gën laa dëgëral ci liggéeyal sëriñ Touba di gën a sant bu baax rek ci mbooleem ñi nga xam ni ñooy way juri ndongo yi confiance bi ngeen am ci daara ji am ko ci Mame Bara ba dénk ko seen doom ngir mu defal leen ci ab yar defal leen ci alquran defal leen ci ñoom ak taalibe loolu sëñ Mame Bara mi ngi leen ciy sant yéen ñëpp te di xam ni sas ngeen ko waaye sasu nag ci biir sëñ Touba la tey sasu sëñ Touba du booy di sant asatisa yi nga xam ni ñoo jàppale Mame Bara ci liggéey bi ci niveau yëpp moo xam anglais bi la moo xam français bi la moo xam luxa arabiya bi la moo xam alquran ji la ak ñi féete ci tarbiya bi ba ci jigéen ñi ci waañ wi ñiy togg ak ñiy fóot ak ñiy jàppale xale yi ci wet gu nekk ba ci dëkkandoo yi sëñ bi mi ngi sant ñëpp di sant taalibe yi aju ci kër gi ak taalibe yi sëñ Touba yëpp ndax taalibe moom boo ko waxee sëñ Touba rek am taalibe murit yëpp sëñ Touba rek la ñuy xool da ngay toog ci sa kanamu taalibe mu banki woo moom di la xool nam lay xoole nga jàpp ni yaa na tolloo na bëtam romb na la sa baay lay gis wala sa maam wala sa maamaat bul jàpp ni yow lay xool boo ko defee juum sëñ Touba dong la ñuy jàppe boo gisee taalibe yi mënuñu noo bàyyee dafa am lu tax boo gisee mënuñu noo bàyyee
dafa am lu tax xam nga ki nga mën a bàyyi mooy ki nga jàpp taalibe yi jàpp nunu sëñ Tuubaa lañ jàpp te sëñ Tuubaa kenn du ko bàyyi dañuy warmaal nag ak di nu teral ngir jëmmi sëñ Tuubaa waaye murit yi moom sëñ Tuubaa lañ jàpp moo tax doo gis ku xàcc doo gis ku xeebu sëriñam doo gis ku dellu gannaaw lu xew nag baax na seen yoon nekku ci waaye lii seen mbir moom mooy sëñ Tuubaa lañ jàpp te duñ bàyyi seen loxo waxtu wu ne dañuy gën a feddli seen jàppeel ci sëñ Tuubaa kon ci turu Maam Baara ak njaboot bi yëpp ñi ngi sant taalibe yëpp dafa am aw kayit wu moo fi jox léegi bii dañ cee bind li ñuy ziyaare sëñ Touba ci barab bi boo koy ziyaare li nga koy ñaanal waaye pour wan leen mbaaxu sëñ Touba ak matam ak ndimbalam da ngay nekk ci biiram lépp di ay xéewal dellu si ceew te doo ko yëg kayit wii ñu ñaanale sëñ Touba ci barab bi di ko ziyaare sëñ Touba sëñ Moustapha Saliou yal na ko yàlla yokk ay leer ak maqama ak daraja ak yërmande ak ndimbalu sëñ Touba fa mu nekk mooma ni sëñ Touba ñetti baat la ci am li mbind mi bari ñetti baat xam nga moom dootul bàyyi dara mu romb ko lu ne da koy settantal tey ittaqullaah wa yuallimukumullah li muy xam boo doo xam fan la koy jële ku ne da koy jàng ma nga ñu bind taf ca barabub sëñ Touba waaye nee na ma sëñ bi ñetti baat la ci am déglul ma wax la ku yor kayit bi na ko xool bismillahi irrahmani irrahim allahumma bi haqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbih waghfir lii wa li walidaya wa lil muminin wal muminati wal muslimina wal muslimat wal muslimina wal muslimat al ahyai minhum wal amwat wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salatu wa salaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lhaali walmaali bila afatin wala kadarin xabla alhibbati wa inda xusuliha wa bada xusuliha abadan amin ya rabbal alamin daf ni allahumma bi haqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi loolu da ko ubbee kii yow miy jàng yaa ne wax fir lii waxoo wax fir lahoo kon sa bopp nga ñaanal wax fir lii yàlla nag ma jéggal wali waali daya wala waxoo wali waali day hi wali waali daya sa ndey ak sa baay la walil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati mooy ñi nga bokkal gëm yàlla al ahyaai minhum wal amwaat mu ne nag wahab li abdika wa xalilika wa habibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa xalilihi wa habibi alayhi salatu wasalaam bi alihi wa sahbihi ñetti baat yaa ngi nii maa ahbabtahu waxtartahu wa raditahu liman li cheikh al xadim ay lahu moom abdullahi wa xadimu rasulihi fii waxoo lii bi mu ne wax fir lii la wax bi mu ne wa raditahu lahu la wax lahu googu la sëñ Tuba moom kon maa ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu ñetti baat yooyu la ci sëñ Tuba am fi lhaali wal maali bila afatin wala kadarin xabla alhibati wa inda husuliha wa bada husuliha abadan amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi jéggulu tey balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ ma sant ko sëñ waxoon naa ne ko sëñ Moustapha la ji baara dafa ñëw taxaw taxaw bu rafet waaw bu ñu tuddee Serigne Cheikhouna mel na ni tudd nañ kilifaam magam di léppam tam woyof lool baax lool am yitte lool am ndaw lool mu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbackeem Serigne Alaaji Baara bu ñu nee am ndaw Serigne Cheikhouna mii doy na ko ndaw am na ci moom confiance rakkam la fu mu taxaw mën na ko faa wuutu waaye ànd ak moom ba agsi soo ko saafonte sëñ Alaaji Maam Baara soo ko delluwaat loolu moo ko doy ci bés bi bu ñu wax bisub alquran sëñ Touba ko moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo fi nekkal sëñ Touba kon mooy borom alquran am na kum ciy liggéey loo jël ko teg ko ci loxoom dénk ko mu koy saytu mu sëriñ Xaban Mbàkkeem Cheikh Mouhamadoul Fadal moom it xam ni kim fi wuutu mooy borom alquran sëñ Mountakha xam na kan mooy Maam Baara mën na ko représenté fii ci barab bi waaye li ko doy mooy bu mënoon na ñëw mooy ñëwal boppam waaye ngant ak li ko tënk muy liggéeyal sëñ Touba tax na mu jël
ki mu dénk alquran ni ko demal teewal ma ca bisub alquran ba loolu mu ne su ko weesu loolu lu njaboot waxuma sax sëñ Mame Bara waaye képp ku mu bokkal Cheikh Mamadou Moustapha képp ku mu bokkal Cheikh Mamadou Lamine Bara rafetlu nga loolu soxol sedd na ci ñu ci sant bu baax tey gërëm tey balu ñëpp baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.